بسم الله الرحمن الرحيم يا مكرم الضيف جارا كان asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu يا mbokk yi معبدا عن خديم قبل mbokki jullit yi الأوتار tey jii ñu ناداني fas من yéene بعد البر waxtaane خادمكم Ashura واليوم قلت ngëneel yi nga xam ne am na ko ak ni ko ab jullit war a taxawoo أمن وتكرمة dana ñëw ci ay hadis yoo xam ne وعاذ عن جملة ñëw na الأزواج rote ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam قليت أنت والرضوان boo demee ci alquranul karim ci suratu tawba حليت moom itam من الدار baada auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim بقندها سيد inna iddata suhuuri inda allahi isna asara sahran fi kitaabillah عنكم وقد حاز yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatu xurum أمن دام سقى arbaatu xurum أبدا dañuy wax ne waahid mooy fardu وحبا te mooy rajab يدخل النار ñetti weer yi moom dafa toftaloo benn bi dafa wéet te mooy rajab waaye ñetti weer yi ñoom dañoo toftaloo من mooy sil xiyada ak sil xijja ak muharam من حسن muharam mooy weer bii ñu nekk mooy moom la ñuy wax ne weeru tamxarit كما له قال zalika diinul xayim mooy diine sunu maam ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne zalika diinul xayim diine sunu maam ibrahima ak ismail waaye lam ci tegin mooy fala taslimu fihinna anfusakum bu leen ci tooñ seen bopp لغيره عند حين jumhur dañuy wax ne xurma xeex ci moom ربك man suuxal nañ ko waaye nag عند النبي ñuy wax ne قول المصطفى على moytu ci def bàkkaar saa su nekk rawatina nag ci weer yi weer wu ne saa su ne ci weer yi rawatina ci weer yi jëlee nañ ci ata mu ne daganut ci doomu aadama mu xeex daganut ci nit ñi jullit yi ñu xeex ci weer yi ci asrul xurum bi lu dul ne dañoo xeex ak ñoom buñ xasee xeex ak ñoom nag dañuy daal di xeex ak ñoom ndax jëlee nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom peekoon na waa Taayif waaye xeexoon na ji ak Hawazin ca Xunayn ci Sawaal ak Sil Xiyada moo tax alquran di wax ne wa xaatiloo mushrikina kaafa kama yu xaatilunakum kaafa xeex leen ak julli yi comme ni ñuy xeexe ak yéen ngeen xam ne yàlla ànd naag way ragal yàlla yi kon yàlla ànd naag julli ji ragal yàlla waxtuluhum xaj saxiltumum kon mu mel ni borom bi subhaanahu wa taala dafay ful lu bare bare xëy na bàkkaar yi moom day des ci ku ci def bàkkaar na boo tubee ñu jéggal la ko xorma bi itam mu ngi fi ba tey ñu koy ormaal te ku ci topp itam ñu nangul la waaye yool bi dañ koy ful yool weer yi muy tam xarit tabaski ak rajab dañuy wax ne benn jëf bu rafet boo def ci yeneen weer yi fukk lañ la koy faye moom la borom bi di wax naan man jaa bil xasanati fa lahu asram saaliha waaye bu dee ci rajab moom dañ lay faye juróom-ñaar fukki yiw bu dee ci saabaan dañ lay faye juróom-ñaari téeméeri yiw bu dee ci ramadaan dañ lay faye junni yiw kon asxurul xurum yi am na solo lool ci fàggu ci aw yiw moo tax comme weer yu mel noonu yonent bi waxoon ne su ngeen ci bëggee am nooflaayu waxtu faatu ci mar xam nga ab jullit buy génn àdduna am na si ñoom dañuy mar waaye mu ne bu ngeen ci bëggee mucc ànd ak ngëm yàlla gu génn seen ru génn ci yéen nga yóbbaale ngëm yàlla ak mucc ci seytaane na ngeen ormaal weer yi yëpp ci bari looy koor ak bari looy rëccu waaye na ngeen tudd yàlla di fàttaliku yàlla fu ne kon du ngeen dugg aljana te duxuloo jannata bi salaamin kon loolu am na solo lool ci weer yooyu ñu di ko fàttaliku bu dee asura nag muy muharram ci fukkeelu fan bi dañuy wax ne awalul muharram képp koo xam ne yaa ngi tey ñaan allahumma antal abadiyu alxadim muy ñaan gu siiw googu ku ko ñaan ku nekk ci at mi sunu borom subhaanahu wa taala day naagaloo saytaane ci kooka maanaam kooka moom du seqateeg saytaane wala saytaane du ko dikkalati ci at mi yëpp daf koy naagaloo yàlla dana ko wakkilul ay malaaka yoo xam ne dañ koy garder ci at moomu
ñaan gu siiw googu allahumma antal abdiyul xadimu wa haasi sannatu jadida asaluka fiha al ismata min asheytan wa awliyahi walawnu ala haadihi walawnu ala si nafsi al amara bi shuu wal istixaal bi ma yuxaribuni ilayka ya karim ñaan googu bokk na si ñaan yi gën a gàtt waaye yi ëpp solo te ñëw na ci fu bare bari jële nañ ci Anas radiyallahu anhu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku woor njël benn juma ci muharam maanaam tam xarit bu teroo ajjuma ba ci njëkk nga woor yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yu jiitu ak yu mujj kon loolu am na solo lool or ci premier ajjuma bi nga xam ne moo njëkk ci muharam ñu ne képp koo xam ne woor nga ñetti fan ci muharam alxemes ak aljuma ak gaawu nga taftale ko noonu yàlla dana la bindal jaamu yàlla ak juróom-ñeent téeméeri at tisamiati amin yàlla dana la ko bindal ñu jëlee ci tabaraani yu muy wax ne man saama yawman min muharram kaana lahu bi kulli yawmin salaasuuna yawman benn bis bu nit woor ci muharram rek fanweeri fan lay wecci moom lay taxaw benn fan boo wooree am nga fanweeri fan boo wooree ñaari fan am nga juróom benn fukki fan noonu lay weccoo benn fan bu ne weer jëlee nañ ci Aïsa radiyallahu anha mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne man saama ayaamal usri ila asura awrasa firdawsil ala Aïsa radiyallahu anha day wax ne képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor na fukki fan ci asura benn fan ba fukkeelu fan ba muy asura yàlla doona leen firdawsil ala bokk nga ci ñi koy moom ñi cay am ay kër moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man saama yawma asura kataballahu lahu alfa hajjatin wa alfa umratin wa utiya sawaaba alf sayid wa kataballahu lahu ajran ma bayna mashriq wal maghrib wa kaana kaman ataxa alfa nazma min waladi ismail alayhi salaam wa kutiba lahu sabona alfa xasrin fil janna wa haramallahu jasadu ala naar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor benn bis ci asura yàlla dana la bindal junni aj yu nu nangu ak junni umra yu nu nangu yàlla dana la jox yoolu junni sahid waaye dana la bindal itam pay goo xam ne diggante penku ak sawu lay darale waaye day man itam ku goreel junni jaam wala junni nasma yoo xam ne ci doomi ismaila la ñuy soxi ko waaye itam dañ lay bindal juróom-ñaar fukki junni pale yoo xam ne ci aljana yëpp yaa koy moom waaye itam la ci gën a neex mooy yàlla araamal na sa yaram ci sawara am na fu ñu waxee ne man saama yawma asura utiya sawaba xasrati alafin malakin nee na képp koo xam ne woor nga bisu asura yàlla dana la jox yoolu fukki junniy malaaka mbokk yi kon loolu rëy na lool te am na solo yoolu fukki junniy malaaka benn malaaka rek ab yoolam kuñ ko jox texe nga sakandu malaaka fukki junniy malaaka képp koo xam ne jàng nga ci asura ci tamxarit xul wallaahu ahad junni yoon ci bisub asura ba yàlla dana xool ci yow bëtub yërmande waaye dana la bindal itam nga bokk ci siddiqina yi ca ngay bokk incha allahu tabaraka wa taala kon loolu it am na solo nga woor bisub asura yàlla xool la bëtub yërmande waaye mu boole la ci siddiqina yi dañuy wax ne taqalubu ahlul kahfi min janbin ila janbin xam nga waa ahlul kahfi histoire bu gudd la ñoom ñoo gàddaaye woon seen réew ngir bañ jengu buur ba fa nekkoon bañ demee ba ci benn doj boobu mëdd leen foofu maanaam biñ duggee ci doj bi am beneen xeer bu wàcc ci bunt bi mënatuñoo ubbi nag ñu nekk fa ay at yu baree bari waaye fa la ñu dellu siwaat biñ njëkkee ba génn def kéemaan boobu itam dellu siwaat nañu foofu ci doj ba fa la ñu nekk waaye seen ak walbatiku dañoo wax ne fukki fan yi tam xarit yu nekk danañu walbatiku ci seen tëraay yooyu taxalubu ahlul kahfi min janbi ila janbi loolu ci secret boo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala def na ko ci ñoom moo tax ñuy wax ne kenn ci borom xam-xam yi wala kenn ci mag ñu baax ñu fi jiitu woon daanañu def saraxu xorondom bis bu nekk ñu yóbbu mburu wala ñu yóbbu pepp wala ceeb wala xeet yu demee ni ko noonu daal waaye bu asura ñëwee buñ ko fa sottee fañ ko daan sotti dañuy gis na xorondom yi
duñ jëfandikoo comme nañ daan jëfandikoo dañ koy dumóoy woon ko gannaaw kon loolu dafay tegtale ne rek xëy na mala yi am na ci ñoo xam ne bu bis boobu ñëwee dañ koy woor dañ koy bàyyi xel kon rawatina ñun doomu aadama ñu ne tudd nañ asura bisub asura ndax yàlla subhaanahu wa taala daf cee teral am mbooloo ci anbiyaaw yi yàlla tànn na ci aadama yëkkati ji idris gis nga astafa aadama rafa idris gaalug noogoy gis nga ko moom itam ci la teeroon ca jabalu jóot yi ala jabalu jóot yi ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci la ko sunu borom tabaraka wa taala tànn mu nekk xarit waaye itam ci la ko yàlla jéggal moom itam incha allah ca sawara woowe na xam ne naroon nañ ko caa lakk ci la ko yàlla musale ci sawara woowu daawuda moom itam ci la ko sun borom jéggale daawuda ibrahim ci la ko sun borom musale ci sawara wo waaye daawuda ci la ko sun borom jéggale waaye suleymaan itam ci la ko sun borom delloo nguur ga gannaaw bu mu ko ñàkkee waaye ci la yàlla dindee lor yoo xam ne doon na lor yonente yàlla ayoba ci ay xeeti tawat yu metti ci bis boobu la ko sun borom dindee waaye itam sunu borom subhaanahu wa taala ci la génne yunus te batnul xuut ca biiru jën wa gannaaw ba mu fa defee ñeent fukki bis yoo xam ne mi ngi ci biiru jën wa ca biir suufi ndox ma ci bis boobu ci la ko sunu borom musale mu génn ci yanquba moom itam ci la gisee ak yusufa gannaaw ñeent fukki at yoo xam ne gëj nañu ko ñu wax ne ëpp na ñeent fukki at sax matan na juróom-ñetti fukki at yoo xam ne gëj nañ koo gisee waaye ci bis boobu ci la ñu gisee ñoom ñaar muy yanquba ak yusuf baay ak doom ñoom ñëpp ay yónent lañu woon xam ngeen ne isa alayhi salaatu wasalaam wax nañu ci bis boobu la gën a jamono waaye ca lañ koy yëkkatee itam mu dem ci asamaan moom isa alayhi salaatu wasalaam bis boobu wax na ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc xadija ci bis boobu ci la ñu wax ne ci la seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam denc xadija waaye itam nag yusufa itam ca jubbu bañ ko defoon maanaam ca teen bañ ko defoon ci bis boobu wax nañ ni ci la génne ca teen ba ci ay jëgg yu fa jaaroon génne ko ci histoire bu gudd moment yàlla subhaanahu wa taala bind asamaan ak suuf ak xalima aadama ak awa wax nañ ne ci bis boobu ci la sunu borom subhaanahu wa taala dogal loolu lépp asamaan ak suuf ci la dogal xalima ci la dogal itam aadama ak awa ci bis boobu itam ci la saa di taxaw nenañ dañ ko maktubun fi tawreet dañ ko bind ci tawreet wax na bisu asura boobu ci la saa di taxaw kon lu am solo la lu jar bàyyi xel la ba tey itam ñuy wax ne képp koo xam ne woor nga asura dafay mel ni woor nga jamono bépp fukki fan yi tamxarit gi képp koo xam ne woor nga ko mel ne ni woor nga jamono bépp ñu wax ne képp koo xam ne raay nga ci boppu jirim itam yëpp ay xeeti yokku tuyaaba la xeeti jëf yu baax la ku ci raay boppu jirim it yàlla dana ko jox kawar bu mu rombalee loxoom rek ci boppu jirim bi garab lay doon ca aljana ëllëg yoo xam ne dafay bokk ci xol yi min xulali ci takkaay yi ak takkaay yoo xam ne kenn du xam ne muy toll wala ci xeeti coll yoo xam ne kenn du xam ne mu toll waxuma la dara waaye garabi aljana rek soo ci amee genn garab rek doy na sëkk waxantuma laa nag kawar bu nekk ci boppu jirim bi nga raay ñu defal ko garab goo xam ne yaa koy moom ci aljana ak ay koddaay yoo xam ne ngeen ji koddaay lay doon loo xam ne sunu borom rek moo mën a xam dayo ba kenn xamul dayo ba ku dul yàlla ñu ne képp koo xam ne saraxe nga ci dara lu mu mën a doon luñ mën a xewloo luñ mën a jëfandikoo rek nee na dafa mel ni bay woo benn laajkat nga sarax waaye yow dafa mel ni sarax nga laajkat yëpp kon bis boobu itam jar naa saraxe te it lépp loo si ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mën na la koo defal képp koo xam ne jubal nga ci aji réer itam yàlla dana la feesal soxol ngëm kon bu soxol manqué ngëm yàlla wala nga bëgg ngëm yàlla gu feese dellu soxol na nga fexe ba jubal ci aji réer waaye képp koo xam ne jéggal nga ci itam am mer nga nit waaye war na nga mer moomu jéggal ko te yàlla tax rek mën na fayu te fayuwuloo waaye da nga koo def te yàlla tax rek yàlla dana la bindal booleel la ci ña nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala da leen a gërëm képp koo xam ne itam teral nga ci ab miskin yàlla subhaanahu wa taala dana la teral bis ba nga xam ne ci lañ lay dugal ci biir bàmmeel nga xam ngeen ne mbokk yi bis boobu bis bu raglu la bis bi nga xam ne génn nga àdduna war a dem yomal xiyaam ñu jaarale la ci bàmmeel muy kër négandiku kër goo xam ne kenn du ko jaase ñëpp ñoo fay jaare te
te mu nekk kër gu raglu kër gu doy waar kër gu tiitlu bis boobu képp koo xam ne rek terale nga ci miskin sunu borom subhaanahu wa taala dana la teral ca bis boobu ngay njëkk a wàcc ci sa bàmmeel ak bis ca topp yëpp. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man wasa ala iyaalihi wa aluhu yawma asura képp koo xam ne yaatal nga sa njaboot ci wàllu dund ak sa ñoñ ñëpp ci bisub asura bisu fukkeel ba wasala alayhi sannatuhu yàlla dana la yaatal at mi yëpp incha allah ci ay xéewal ak ay barke ak ay naataange. am na fu muy wax ne man salla yawma asura arba rakatin yaxraw fi kulli rakatin fatiha wa qul huwallahu ahad képp koo xam ne itam ci bisub asura ci nga jàngi ci nga jullee ñeenti rakka bu nekk nga jàng fatiha ak qul huwallahu ahad gàtt fukk ak benn wala fukk ak juróom nee na su boobaa borom bi subhaanahu wa taala dana defal ci tuyaaba loo xam ne xel du ko daj waaye loo xam ne itam kenn mënu koo xiyaas. mu nekk ay waxtu yoo xam ne wala ci ay weer yoo xam ne saa bu ñëwee nit ki war naa bàyyi xel bu baax a baax weer yooyu muy asurul xurum yooyu nga xam ne moom lañ doon jàngat ndax doomu aadama bi ak dundam day xam ne bon lu ci ëpp wàññiku na ci lu ci ëpp jóge na ci mu war a góorgóorlu bu baax a baax nag ba la ca nekk ci ay réccu mu fexe bañ koo defaat la ca nekk ci aw yiw mu fexe jiim koo yokkaat. moo tax loolu moom lañ tuddee muhaasabatu nafsi wala ñu ne muraaxabatu nafsi loo ci ñëw rek baax na. léegi nag ni ñu koy defee mooy tuub bu baax a baax mu nekk ñetti tomb yoo xam ne yu am solo la muy tuub ak muraaxaba ak muhaasaba waaye mu jaade itam nekk ci seen biir. tuub nag li mu ci bëgg ci at mu mel nii bu ñëwee at mu bees nga xam ne lépp sa dund dem na wala sax am at dem na ci sa dund wala ñaari at wala ñetti at yaa xam ñaata at nga am da ngay rëccu tuub delluwaat ci yàlla daal di rëccu nag ci bépp bàkkaar boo xam ne defoon nga ko waaye nga dogu itam ci bañcaat dellooti mukk ci bàkkaar li fekk yaa ngi dëgmal sa dund te yàlla subhaanahu wa taala moo ko digle ci ay aaya yu bari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam digle ko ci ay hadis yu bari ci wàllu tuub kon tuub am na solo lool. muraaxam mooy nit ki day jàpp boppam di contrôler boppam diggam ak boromam ci jëpp jamono bi muy dund te mu am wóolu tët ci ne yàlla boromam mi ngi koy gis saa su ne lu mu def ak lu mu wax dégg na ko gis na ko yàlla xam ne it ay secret te it bakkan bu nekk la mu fàggu rek loola su xamee yi yëpp nag day mujj sax ci diggante ku màggu yàlla. xam naa incha allah tabaaraka wa taala dañ ci dellusiwaat ci tomb boobu gën koo yaatal bu baax a baax muy tomb muraaxaba ak muhaasaba ak mujaahada ak tawba gën koo yaatal ndax baax na ci bis yu mel nii saa bu ñëwatee nga xam ne at dem na ñaari at dem na ñetti at dem na nga natt fi sëg dundu toll nga xam ne loola wàññi ko na ca nga gën a góorgóorluwaat takkuwaat bu baax a baax kon yàlla defal lépp luñ jaamu ci asura bi rek ndax dafa am solo torop koor saraxe ci def ci lu baax gën a yokk say jaamu yàlla gën a xam ne nag àdduna mi ngi lay wan gannaaw donte dëgg mën nga ko itam nga bàyyi ko xel bu baax a baax ndax àdduna saa boo xëyee rek mi ngi wàññi ko saa boo nokkiwee mi ngi wàññi ko te wàññi ko googu yóbbuwu la fudut ci dee rek ci la jëmee wala ku yàlla te da nga ca àgg kon yaa ngi sóobu ak yoon woo xam ne faaw da nga ca àgg kon yàlla na yàlla defal dégg ak topp lépp luñ ci jaamu rek sunu borom subhaanahu wa taala fulal ñu ko laqal ñu ko fa yàq egut bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baol Médias xibaar yu wér te wóor te leer